aca arbitre bi na combat boobu combat soog combat revanche diggante l'an 2000 bu Thiomby Kaka bu Thiomby ak Pathé bu Xuut nee naa la ay ancien gloire nag yu bëre ba bàyyi lambu sonar tëggaat leen waaye biñ ciy tollu ndeysaan Pathé moo ko am 2 l'an 2000 am 1 waaw ñu xool tax day doon 3-1 wala 2-2 Pathé bu Xuut Gandiaye à droite l'an 2000 bu Thiomby à gauche l'an 2000 Pathé l'an 2000 ñëw na fi daaw l'an 2000 ñëw na fi daaw digganteem ak kii la woon digganteem ak Mansour bu Faya ko la woon waaw ñoom ñaar dañoo nii loon daaw aca arbitre sifflé waat na combat ba diggante Pathé bu Xuut à droite ak l'an 2000 bu Thiomby nee naa la revanche nañu bëri ay ancien couloir lañu bëri nañ ba bàyyi bëri ndeysaan sonar o waat leen fi ci gàmbul tegalaat leen combat nee naa la biñ ciy tollu Pathé moo amoon 2 l'an 2000 am ko 1 ñu xool fu ñu mujj tey 2-2 lay doon wala 3-1 loolu ci kanam lay leer waaw Pathé bu Xuut ak l'an 2000 l'an 2000 takk na ko de l'an 2000 takk na Pathé l'an 2000 Pathé waaw l'an 2000 Pathé day jël avertissement Pathé ngay arrière Pathé l'an 2000 takk na ko l'an 2000 takk na Pathé l'an 2000 ak Pathé l'an 2000 takk na ko Pathé Xuut l'an 2000 tegal 16 l'an 2000 daan na Pathé kon 2-2 l'an 2000 jël na revanche am ci kaw Pathé ndeysaan l'an 2000 bu Thiomby daan na Pathé Xuut waaw l'an 2000 bu Thiomby daan na Pathé waaw ndeysaan piscine olympique bu Gambul daanu na ne ko piscine olympique bu Gambul daanu na